kooku moom bu dee lekk boo lekkoon nag keroog poson bu fa lay yem muy secret boo xam ne dañ leen koy mayaale képp ku yàlla def nga lekk poson bu bon wala feebaru biir dal la auzu billahi shamil alim min sharri shaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala asrafil xalqi sayyidina walil wal axirin muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa xulafaihi wa man ixtafa bi asarihim wa aqtada bi hadihim ila yawmi din macha allah fa tabarakallahu mbokk yi ñu seetaan si suñu chaîne bi di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi di ñaanal kulluhum rek fi jullit nekk di ñu seetaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may waaye bala ñuy dugg si dëgg-dëgg waxtaan bi ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawli yi yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal leen xaral leen àjjana waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd ci lal hôpital yi ak ñi nga xam ne ñoo feebar itam tëdd ci kër yi naka noonu yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg seen bopp waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi di tukki ak ñi tukki bëgg a dellu si yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala aar leen may leen yoonu jàmm waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy xëye ko gontu ne ci réew mi ak mboolem bitim réew fuñ mën a ne yàlla borom bi subhanahu wa taala yombal seenu kom waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy takk der yi kilifa diine yi ak kilifa aada yi yàlla borom bi subhanahu wa taala may leen xewal defal leen jàmm ba leen ñuy sottal yàlla may leen ñu sottal ko ndax lépp ci loxo bi yàlla rek lay sottee waaye itam mbokk yi di ñaanal ñëpp rek yàlla borom bi subhanahu wa taala may ñu jàmm ci suñu réew mi maye ko ci bitim réew maye ko fépp ci àdduna bi tey nag mbokk mi comme ni ñu wax ak yéen di ko def ak yéen ci waxtu wu ne rek indi leen jariñ lu am solo niñ koy waxee waxtu wu ne rek doomu aadama bi léppam rek mënees na ko am ci alquran ndax ma farak naa fi kitaabin min shay'in la yàlla wax lépp lu doomu aadama di am rek mi ngi koy am mën na ko am ci alquranil karim ndax yàlla bawu ca dara moo tax nag tey mbokk mi ñu indi njëriñ lu am solo te waxtu wi nag bu ngeen xoolee li ñuy dugal kaaraange bëri na trop ndax jamono ji ci boppam moo toll foo xam ne doomu aadama yi bàyyeetuñ kera waxtu wu ne rek ñu ngi defi pexe jëm ci doomu aadama ñi ngi yàq jëmale ci def yu lay nit di def sànni la ko muy kortok yu mel noonu waaye lii itam léeg-léeg nga gis nit ku lay yàq jëmale ko ci làmmin ak yu mel noonu te làmmin mooy li nga xam ne waxtu wu ne nit war na koo moytu ndax ci lay nit di yàqulee ila la bët moo tax nag tey ñun nit leen njëriñ lu am solo mbokk mi ki nga xam ne yàlla dafa bëgg a def ki nga xam ne dafa bëgg a mucc ci boppam ki nga xam ne liggéey da koo jàpp hatta ba jàpp ko ba mu feebar wala ki nga xam ne liggéey da koo jàpp ba mu sonn loolu mën a tut am dara waxtu wu ne mi ngi liggéey waaye mënta sottal boole kooku itam ay loxoom bënd lu mu yor ci loxoom lépp tasaaroo ba jeex wala ki nga xam ne làmmiñ jàpp na ko wala daal liggéey jàpp na ko ba jéem na tukki ba sonn mënu sotti wala jéem nay pexe am liggéey bu baax mënu ko am jéem nay pexe dajaleel xaalis mënu ko am lu mu taxawal rek mu yàquwaat mu defee ne sax ci moom la fekk léeg-léeg làmmiñ da koy def moo tax tey nag mbokk mi wax ji du bëri lu du dëkk di leen secret bi wan leen ko ngeen doomu aadama yi nga xam ne mënees nañ koo liggéeyal seen bopp jox nañ ci ñëpp ndigal mënees nañ koo liggéeyal seen bopp waaye ki nga xam ne yàlla def na mënu ko nag na fexe ba wut ko bindal wala mu seet nu def ba jox ko ñun ñu seet nañ ko ca mën a dimbalee fi sabilillahi mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan muy njëriñ lu am solo gis ngeen ko nii indi woon nañ ko fay jamono waaye nag comme jamono dafay laaj waxtu wu ne ñuy leeral ñu indiwaat ko ngir ñi nga xamante ne yàlla def na buñ ko mënee jëfandikoo ñu defal ko seen bopp buñ ko mënee itam fuñ mën a ne bu soobee yàlla mënees nañ leen ko defal mbokk yi nag lii gis ngeen ko njëriñ la lu am solo loo xam ne ci wàllu kaaraange lay dox di wax ne képp ku yàlla def daal ñu lay xeex ci barab di la liggéey wala ku yàlla def ñu lay xeex ci barab ku dégg bëccëg di la sànni kortu wala di la def liggéey yu bon wala bëgg laa jëlee ci barab wala di la yàqal daal boo ko defee yàlla mën na la ca musal mbokk nag liggéey bi niñ koy defee yomb na da ngay bind fatihatul kitab muy ubbi alquran bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ko ubbee pare allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama boo ko ubbee ba pare nga daal di bind fatihatul kitab muy alhamdulillahi rabbil alamin maanaam fatiha ba mu jeex fatiha nag boo koy bind na nga ko bind juróom-ñaari yoon mbokk mi bu paree nga daal di bind la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim mbokk mi nga bind ko ba muy 2222 moom itam loolu lañ koy bind ci lim boobu gis ngeen ko la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim
nga bind ko ba muy 2222. bu paree nag mbokk mi nga daal di bind ayatul kursi yu nag mbokk yi danañ leen ci jox beneen secret ci kanam bu ma paree boo xam ne moom wàllu métiti biir la moom lii lañ koy booleeg muy fatalu tëgg gi danaa ci ñëw waaye tey liñ ci waxtaan lii la ba pare muy nga bind ko moom it 12 fois. bu paree nag mbokk mi nga daal di bind muazatayni qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas benn bu ci nekk nga bind ko 12 fois. moo xam da ngay bind qul a'uuzu bi rabbil falaq teg ci qul a'uuzu bi rabbin naas buy bu nekk benn nga bindaat mu nekk benn wala bu la neexee nga bind qul a'uuzu bi rabbil falaq yëpp 12 fois yi ba mu jeex nga daal di bind qul a'uuzu bi rabbin naas 12 fois yi ba mu jeex benn la rek. bu paree nag mbokk mi nga dugal xaatim bi nag mbokk mi dafa am yoon defe naa ne ñi nga xam ne xam nañ xaatim sax doon soxlawul ñu leen koy wan waaye fii lépp luñ fi wane di ko teg rek ñi nga xam ne néew nañu xam ko moo tax ñu leen koy leralal. waaw gis ngeen ko mu nekk xaatim boo xam ne boo koy dugal dafa am yoon way jar te yaakaar naa numéro te nañ ko gis ngeen ko 1 2 3 nit ñi dugalee xaatim la moom lañ leen koy wan ku koy dugalee itam na nga ko toppantee nii nga xam ne moom la ñuy dugalee xaatim ndax xaatim bu ci ne am na nañ koy dugalee qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas la ñu dugal ko ci xaatim bi dégg nga. bu paree nag mbokk mi nga daal di koy dugal xaatim bi benn yoon rek lañ koy bind bu paree nga daal di koy tëj allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam comme ni ñu ko beewoon. bu paree nag mbokk mi nga def ko saafara boo koy def saafara nag boo mënee am ndoxum taw mbokk mi wala ndoxum géej nga laal ko ci am na solo lool nga sangoo ko moom itam ba muy juróom dëggal ba muy ñaar fukki fan laay wax ak benn waaye saa booy sangu itam nang ci naan sa biir ba mu fees nga daal di sang ci sa yaram. bu fekkee ne nag ndoxum géej la am na ci ñoo xam ne naan ko du yomb waaye ba nga xoojee saafara ba pare laataa nga ci def ndoxum géej ci ngay tànk ci sa butéel teg chaque jour boo xëyee rek bala ngay sangu nga naan ci ba pare daal di sangu ci ndox mi ba muy ñaar fukki fan ak benn. képp ku waajal kott mu jëm ci yow mu sànnee dana dellu ci moom. képp ku la bëgg a jëlee ci place moo fay njëkk a jugee képp ku la yéene dee sax boo moytu da nga taxaw ci dëjëm. kon nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaan ak yéen muy njëriñ lu am solo beneen bi ci topp nag mooy ki nga xam ne yàlla dafa def biir di ko daaneel lu bari moo xam góor moo xam jigéen biir nag ku ne xam ne ne léeg-léeg mu sonal nit lool kooku nag mën naa nekk lekk bu bon bu nekk ci sa yaram mën naa nekk itam feebaru boppam bu nekk ci sa yaram waaye lu mu ci mën a doon da ngay bind ayatul kursi nga bind ko ba muy fukki yoon ak benn muy 11 fois mbokk mi bu paree nga daal di wut fetelu tëgg comme nii gis ngeen ko fetelu tëgg la nga xot ko ci biir saafara si bu paree nga daal di koy seppi naan ko sa biir kooku moom bu dee lekk boo lekkoon nag keroog poson bu fa lay yem muy secret boo xam ne dañ leen koy mayaale képp ku yàlla def nga lekk poson bu bon wala feebaru biir dal la wala lu mel noonu bindal ayatul kursi ba muy fukki yoon ak benn muy 11 fois nga boole ko fetelu tëgg naan ko boobu feebar keroog foofu lay yem muy loo xam ne moom lañ doon waxtaan ak yéen tey di ñaanal ñëpp jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf